ñëw fekkee li nga xam ne moom mooy enterrement ki nga xam ne moom mooy Yaman Mané ñëw nag fekk ay mbokk artiste am ñëw pour partage ak famille li nga xam ne moom mooy gis bi mën naa partage ak famille parce que ñëpp tamit ay ci famille la bokk parce que Yaman boobu nekk doon mu ngi fi nga xam ne nag moom mooy ci aar bi nekkoon ak ñoom tey ci yan seede nga mën a am ci ki nga xam ne mooy Yaman Mané. waaw un homme bien, un homme d'une dimension intellectuelle, une figure emblématique du théâtre sénégalais. koo xam ne bokk na si ay artistes yoo xam ne man artistes yu man naw la bokk na ay artistes yoo xam ne artistes yu bëri moo leen formé yu bëri laa la wax ci banlieue bi. Yaman Mané soo déggee ki nga xam ne mooy Boba Diallo moo ko formé ndem ci yàlla Ibra la classe moo ko formé Mati mii nga dem jël léegi moo ko formé Samba Dala Munte muy Samba Jaxate bu nekk wal fajri léegi moo ko formé ki nga xam ne moom mooy bàcc mala ngay gis bàcc ñëpp xam nañ ko xam nga moo ko formé mën naa si lim ñu bëree bëri Diop Magie c'est un grand griot tey ji bokk na si les doyens yu yor théâtre lam Yaman Mané moo ko formé mu nekk nit koo xam ne nit ku nu naw la ba pare nag il était aussi conseil municipal sur la maire de Diamaguène Sicap Mbao gérer li nga xam ne mooy wàllu culture bi nekk koo xam ne scénariste la directeur artistique la mais nekk un homme humble ku noppi ku maandu koo xam ne mënoon naa gis gann mais dafa wàcce boppam fii ñu fiy lappi si wàllu théâtre ñu bëri moo leen jàngal théâtre ñu bëri laa la wax te yaa ngi leen gis tey ñuy def cinéma yaa ngi leen gis ñuy siiw yaa ngi leen gis ñu am ay fans club mais Yaman Mané lu mu def si théâtre ak lu mu formé si troupe sigi kenn mënu ko nettali te lépp ñun fa leen fekk ndax c'est un ami ba ñu gëj a déggante man ak moom matut 15 jours par WhatsApp matut 15 jours su nekkee tournage au Paris sax dafay jël appel vidéo woo ma wax ma si lu mu nekk am na ay images yoo xam ne envoyé naa ko Fatou image yooyu moom moo ma ko envoyé woon kon nekk na un grand monsieur boo xam ne le monde de la culture est endeuillé le monde de la culture moom moo ñàkk nit ki nag li may déplorer te dama koy jël à travers le site internet Wassare bi nga xam ne mi ngi liggéey bu mucc ayib si wàllu audiovisuel te lépp loo xam ne wax nga ko si Wassare jaar na fa dana jàll te nit ñi dañ ko seetaan muy les acteurs culturels dañ leen a ñàkkal fayda man journaliste la mais dama leen a jege tey képp koo xam ne soxla nga dale si culture man ngay woo si journaliste yi ñëpp nag sans exception ku bëgg dara wala nga bëgg un interview wala nga bëgg dara si acteurs culturels yi man ngay woo ni ma mel ak Yaman Mané noonu laa mel ak Waaju Baax noonu laa mel ak Mandumbe noonu laa mel ak Ñanku noonu laa mel ak Leyti Fall bu Arko noonu laa mel ak Mansour Mbaye Madiaga noonu laa mel ak Ibrahima Mbaye Soppe noonu laa mel ak Babacar Mbaye Boos noonu laa mel ak Matimi noonu laa mel ak kon dama leen a jege mais artistes yi suñu yeboo ñu góorgóorlu parce que lu tax ñuy góorgóorlu ñu defar seen vie nañ defar seen vie ndax fii ay artistes yu bëri dañu fii feebar ñu leen di ketal nit ñi suñu leen faale te pourtant soo reeree ba suur teg sa baraada di naan ataaya lan ngay seetaan ñoom rek ngay seetaan ñoom ñoo lay bégal te ku si feebar ñu fàtte la soo dee Yaman Mané tey su ma tey ñaari weer gars yi fàtte ko loolu nag mooy am pour mu jeex kon kooku ñoo ngi siy interpellé le président de la République le chef suprême des armées le protecteur des arts et des lettres mu jàppale li nga xam ne mooy artistes comédiens yi malgré que andi leen fi li nga xam ne mooy copie privée c'est bien c'est à applaudir mais loolu doyul nen leen boole si li nga xam ne moom mooy utal leen ay bulletins de santé ku feebar faju ku sa doom feebar faju ku sa jabar feebar faju ku famille feebar faju en tout cas c'est un cri de cœur ndax artistes yi vraiment ñoo ñuy bégal artistes yi dana war a dawal ay 4x4 dana war a yor ay villa dana war a takk si soxna yu baax yi mais artistes yi dañ leen a néewal tey lu xew suñu bëggee xumb artistes nañuy woo suñu paree si ñoom pare sànni leen comme mbalit loolu c'est un cri de cœur gis nga Yaman Mané ma chère Sénégal ñàkk na koo xam ne ku xalimaam ñaw la ku mën a bind la c'est pas un artiste tout simplement mais scénariste la ba pare day def cinéma nekkul Sénégal dem ba amatul lu muy prouvé mu dem France ba mu demee da dem jàngat culture nekk si le monde cinéma nekk fi nga xam ne mooy Nantes di fa liggéey bu mucc ayib di nekk li nga xam ne aussi moom mooy un bailleur boo xam ne day jël ay artistes comédiens di leen jëlee Sénégal di leen indi Paris ñu bëri dañ naan Diop Fall ba mu feebaree Marème Faye Sall la ko yóbbu Yaman Mané moo ko jox invitation
loolu il faut sénégalais xam ko Yamar moom moo jox Diop Fall invitation xëy na ki nga xam ne mooy Marème Faye Sall moo ko jox billet d'avion moo ko yombalal li nga xam ne mooy visa bi jàppale ko ndax fansam la woon mais Yamar maa na ñi mu aidé ci culture bi kenn xamu ñu mu toll nekkul ku nu war a fàtte loolu par l'occasion maa ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa troupe Sigi ndax Yamar maa ne ba mu demee troupe Sigi daa tas booba Diallo jaar ni ndem si yàlla Ibrahima Kala jaar li mati mi jaar ni ku nekk am foo jaar neen formé waa troupe boobu ndax troupe boobu bokkoon na si troupe yoo xam ne soo ci génnee jamonoy tey génne si Daaray Kocc génne si troupe Baada Yogo bu Ndar ñoom Golbert Diagne Sigi nga daan wax tey jii am na troupe yu bëri ñoo ngi leen di dégg Sigi leen njëkk a judd Yamar maa leen formé te da lay formé 2 ans 3 ans nga ñetti at ngay am rek formé sa troupe na mën nga tey xëy na barke la ak bayra mais Yamar maa ne ñu formé fii bari na ñoo ngi woo le maire de Diamaguène Sicap Mbao ku mel ne Yamar maa ne jar naa tuddee fii dara ndax fii am na ay centres polyvalentes yoo xam ne amuñu tur am na ay centres culturels yoo xam ne amuñu tur am na ay CEDEPS yoo xam ne amuñu tur am na ay rues yoo xam ne amuñu tur Yamar maa ne mérité nañu tuddee ko benn rue mérité nañu tuddee centre culturel Yamar maa ne centre polyvalent Yamar maa ne CEDEPS Yamar maa ne loolu ñoo ngi si woo ki nga xam ne mooy le maire de la commune de Diamaguène Sicap Mbao ñu pour mu mën a dekki vraiment c'est un cri de cœur mais ma sœur fekkee amoo beneen question booy laaj l'homme nit ñi xamuñu ko te léppam nag culture la ba dee culture la ba dee te c'est un intellectuel avéré il a fait l'école nationale des beaux-arts culture art lambatu ko forontu ko da koo jàng def na 6 ans école nationale des beaux-arts moo Baaba Maal mi ngay dégg muy way promotionnaire la woon Coumba Gawlo Seck promotionnaire la woon Ismaïla Lo promotionnaire la woon j'ai connu l'homme fi mu jaar bari na il a marqué son empreinte dans le monde de la culture sénégalaise. Le défunt Yamar Mané, je vous dis merci. Le monde de la culture vous dit merci. Lu lay ñaan rek foofu nga tëdd yàlla na la yàlla xaarale àjjana yàlla oyofal suuf sa kaw attale si yéen mandem si barke yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye maa ngi lay wax ne wax ji nga ma waxoon même pas 15 jours danañ si bàyyi xel te danañ si liggéey ndax tey yaa nekk si dëgg ñu ñoo ngi si àdduna xamuñu kañ lañ lay fekki mais ñoo ngi ñaan danañ def tout nos possible pour la troupe Sigi bi nga xam ne tey jii yow yaa ko formé woon formé ay artistes comédiens yu bari troupe boobu nekkat ndax troupe Sigi dafa bokk si théâtre sénégalais troupe Sigi ndaanaan yi ngay dégg yëpp fa nen nekk ndaanaan yi ngay dégg yëpp troupe Sigi nen nekk tey tasaaroo nen sama combat en tant que journaliste culturel en tant que doomu Diamaguène Sicap Mbao mooy fexe ba troupe Sigi nekkat benn troupe Sigi génnewaat benn pièce pour la mémoire de Yamar Mané mais rendre un vibrant hommage à Yamar Mané mon cher je vous rends un vibrant hommage paix à ton âme merci